kon mu ñëw ci wàllu denc soxna mu ne denc nag sopp nañu ko ci ku ko mënta soxla ko waaye nag bu ko soxlaa lool ba ragal ca lor kon da koy war ak nu mu ko mëne bu ca ragalul lor te yaakaar ca gerta maanaam ngirta kon dees koy sopp bu ca ragalul lor te yaakaaru ca ngirta kon dafay dagan rek bu ko mënul te ragal ca lori jigéen ca nag kon dees ko koy tere benn ñu sib ko walla mu xaram sax li koy taxawéer nag moo di pas-pas buy tegtale ne diw dencal nañu ko diw it nangu na dencal gi pas-pas bi nag kilifa jigéen ja moo koy def walla mu di ci ndigalam te faaw dana ami seere gën jaa néew ñaar ñu maandu walla ñeent te faaw dana ànd ak can gu teew fa ñu koy fase walla ñu tudd ko fa sàkkal ko ab dig boo xam ne ca lañ ko war a joxe ba tey bokk na ci li koy taxawer moo di jigéen ja bañ a nekk ci idda góor ga itam bañ a yor lu mat ñeenti soxna ki koy fas nag bu dee kilifa ga day jàng faatiha ñetti yoon teg ca lii bismillahi arrahmani irrahim yaa ayuha nnaasu ttaquu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha allazi tasaaluuna bihi wal arxaama inna allaha kaana aleykum raqiba loolu lay wax bu ko defee nag mu teg ci lii alhamdulillahi allazi xallala nikaaxa wa xarama sifaaxa wassalaatu wassalaamu ala rasulillah amma baadu fa inni qad zawajtu fulanatan ala barakatillahi wa surutihi wa ala sadaaqi misliha loolu ñett yoon la koy wax daa di wax lii wa sartu fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ihsaanin benn yoon bu ko fasloo keneen nag kooka bu waxee wa surutihi na ca teg bi isni waliyiha door a wax wa ala sadaaqi misliha kañu koy fasal moom it wax la ka doon fas wax ba ci amma baadu mu teg ci li fa inni qad qabiltu nikaahaha ala barakatillahi wa surutihi wa ala sadaaqi misliha bu wutalee keneen moom it kooka bu waxee nikaahaha li wakiili la cay teg door a wax ala barakatillahi ba mu àgg bu fa ñaari seere nekkee nañu wax ne qad shahidna ala zalik bu fa ñeneen nekkee ñoom it ñu wax ne wa nahnu ma'akuma ala zalika min ash-shahidin sopp nañu nag ku fa teew ñaanal leen lu baax lu mel ne barakallahu li kulli minkuma fi saahibihi wa jamaa baynakuma bi xayrin wa axraja minkuma zurriyatan tayyibatan ta'malu saaliha amin bu ñu fasee sëy ba noppi nag bu dee ñëw këram bu dee sëy sopp nañu ñoom ñaar ñu jàpp tiimale ko ci ndab bu ñu noppee wis ko ca ponki néeg ba nga xam ne ca la jigéen jay dugg bu ko defee góor ga teg loxoom ca bopp jigéen ja jàng ayatul kursi ak saaru yaasin lu ci ne benn yoon ak qul huwallahu ñett yoon teg ca li allahumma anta rabbi wa rabbuha waffiq bayni wa baynaha innaka ala kulli shay'in qadirun wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim benn yoon bu bëggee jaxasoog moom nag na am pas-pasu jariñu ca te jublu ca feexal xolam ci fitnay jigéen ak yàlla may ko ca doom ju baax ju yokk diine te di ko dundal te bala moo wuñu awraam mu wax li bismillahi irrahmani irrahim allahumma jannibna saytaana wa jannibi saytaana ma razaqtana allahumma ursuqni min hazihi waladan salihan waj'alhu taqiyan naqiyan laysa fi xalqihi ziyadatun wala nuqsaan waj'al aqibatahu wa aqibatana ila xayrin ya arhamar rahimin bëgguñu nag kenn ci ñoom ñaar di wax ci tolluwaay boobu wala muy xool awray boppam wala awray moroomam bu ko defee nag bu ko bëggee laalaat sopp nañu ñoom ñaar ñëpp ku ci ne sanguwaay ba siw ba set ñu door a jaxasoowaat te it bu ñu ko mënee
bala ñoo lekk wala ñu nelaw wala ñu nelaw nañu sangu bu ñu ko mënul it ñu jàpp ngir njàpp ma dana woyofal janaba ja waaye nag du ñu mën a julli ci njàpp ma du ñu ca mën a laal alxuraan tamit te sax nag amee janaba ba noppi di lekk wala ngay nelaw bokk na ci liy sabab ak ñàkk su ko defee kon loolu mooy darsu tey bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.